mbokk yi bàyyi safo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne Le Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina seen jotaay yu am solo yi nga xam ni di ngeen ji faral di ci topp seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha ñu nuyu ñi safoo nag émission càmbar ñëpp moo xam ñi koy suivre ci biir réew mi wala ñu di ko suivre ci biti réew mbokk yi tey ñu dellu siwaat nag ci ñaari xew-xew yoo nga xam ni benn bu ci nekk fii la amee ci suñu réew te mooy ñaari nit ñoo nga xam ni ku ci nekk da nga dee ñu seetlu ni bi nga faatoo ba pare dañu laa taal maanaam dañu laa lakk benn bi moo ngi amee woon ci dëkk bi ñuy tuddee Kaolack ñun ñëpp suivre nañu ci image yi koo nga xam ni dañu ko doon woowee ni góor jigéen la ñu koy woowee boroom ñaari tur yi mu faatu ñu suul ko ñu gis ni dañ ko sulliwaat waaye yemuñu ci sulliwaat ko waaye dañ ko lakk bi ci des si tamit mooy ñu seetluwaat bërki démb Cees benn agresseur boo nga xam ni daf doon agressé waaye ci biir agression boobu mu doon def rey na ci nit ñu jàpp ko aussi rey ko waaye yemuñu foofu ñu taal ko ñu bëggoon def nag benn analyse tuuti ci jëmmi taal nit bi nga xam ni miinuñu ko woon muy am ci suñu réew mi di Sénégal ndax bu dee jël nit lakk ko xëy na am na ci yeneen réew yuñ ko miine woon bu dul ci suñu réewu Sénégal mu mel ni nag bala ñoo avancer tuuti lan mooy jëmmi taal gi ak taal bi nga xam ni tamit ñoo ngi koy jël nit ki ginnaaw bi mu dee ba pare taal ko maanaam loolu ndax am na ay fait yu ci am ndax am na aussi ay solution yoo nga xam ni mën na koo andi ci problème yi nga xamante ni dina am bu fekkente ni dañoo analyser ci ñaari côté yépp ki ñu doon woowee boroom ñaari tur yi ñu di ko tuddee góor jigéen bi jëmmi taal bi xëy na doonte rafetlu wuñu ko ba mu jeex ndax amul kenn koo nga xam ni nit ku baax nga walla koo nga xam ni aussi fonk nga sa bopp waaye ngay dooleel li nga xam ni mooy li jëm ci wàllu góor jigéen ndax su fekkee ni ñu gën bari ci seeni analyse dañu gis ni d'abord société bu yàqu ak penc mu yàqu moo ngi commencé ci góor jigéen bu fekkee ni aussi tamit alxuraan daf ñu jàngal ni atatuuna rijala shahwatan min duni nisa ndax da nga fi bàyyi boroom kumba si bàyyi fi kii woddu te mu lew la muy jigéen ngay dem di seq ak boroom tubay joo nga xam ni yéen a bokk benn sexe bu ngeen am mu ni loolu day ñaaw na mu mel ni aussi tey su fekkee ni yàlla dafa bind doomu aadama kii mu def ko góor kii mu def ko jigéen mu gis ni góor ak jigéen war nañoo mën a jëlante ñoom ñaar ñu dem tey aussi ba commencé di incarner di commencé di dund ci réew moo nga xam ni yamatuñ ci góor ak jigéen di ànd mais jigéen ak góor ñooy ànd ñu gis ni loolu yàqu-yàqu la bu commencé di juddu te aussi loolu tamit amul benn religion boo nga xam ni mën na dooleel loolu wala mu jox ko benn gëdd bi rawatina aussi bu fekkente ni ci diine islam soo xoolee aussi bu fekkente ni ci islam itam bari na lu mu ci wax ci ñaawlu lu jëm ci wàllu góor jigéen mais xëy na sax duñu dugg ci domaine boobu ba mu jeex mais ñi nga xam ni dañu jël ki ñu tuddee góor jigéen ñu taal ko xëy na jëmmi taal bi loolu kenn rafetluwu ko ndax benn su fekkee ni nit ki li mu def rafetlu wuñu ko bu dee ci sharia
am na fu nit ki di àgg moom am na ay charte ak ay règlement yu war a mën a tax nit ñu rey ko mais am maa rey ba pare taal kooku beneen affaire la ndax su fekkee ni yàlla tamit même jaam bi lu mu bon ak lu mu yiwadi ak yàqu-yàqu bu mu mën di def yàlla kenn du ko àtteel jaamam mooy xam jaamam lan la war a teg ci moom même bu dee ay daan la ci da koy mbugal wala ndax daf koy jéggal waaye tamit aussi ñi nga xam ni rafetlu wuñu fee yi maanaam góor ñu koy tudde góor jigéen ñu ko rafetluwul xëy na jëm mi ji tax aussi tamit ñu taal mooy pour bañ a encourager ñeneen ñi nga xam ni ñoo ngi ci nekk ba pare di ko nëbb xëy na aussi tamit pour bañ a encourager ñi nga xam ni seen xel nekkoon na ci di jëf comme jëf jooju aussi tamit mu nekk benn alerte ci képp koo nga xam ni yaa ngi nekk di dund loolu ci société bi rawatina ci société Sénégal nga mën a dellu ginnaaw loolu tamit xëy na mën nañ ko ci nangu ci côté boobu bu dee tamit li dellu ci wàllu agression bi ku ne xam na ni aussi li mën a daaneel réew loolu ci la bokk agression li mën a yàq société aussi ci la bokk ndax ay nit ñoo nga xam ni seen yéene lenn rekk la mooy saa bu ñu xëyee suba ba ngoon jot ñu xool nu ñu mën a nangoo yëfu jàmbur nu ñu mën a fuqarñee yëfu jàmbur waaye waxuma la jël ko waaye dañ koy jël ci force te aussi même ci li ñuy def xooluñu ci nit mën nañ cee yàq cëram mën nañ ko cee rey mën nañ ko cee xañ njabootam par rapport père de famille bi nga xam ni moom la famille yaakaar nga agressé ko rey ko loolu ñaaw na ki nga xam ni aussi lenn la am di ci daan dooleem ngir suturaal ci famille aussi nga agressé ko rey ko mais loolu ñaaw na bi jës tamit mooy gis nañu ci anam bu yaatu boo nga xam ni tey ci wàllu agression moo leen xañ dundu xañ leen jàmm ba jusqu'à présent léegi nag ki nga xam ne aussi daf doon agressé mais yemul ci jëmmi agressé bi rek waaye boole ceeg aussi tamit faataale ci bakken mën nañoo wax ni tey dëgg la donte sax suñu réew mi ñu nekkul réew moo nga xam ni dafay àtte woo ba mu jeex ci diine islam ndax ci diine islam am na fu nit di toll su fekkee ni dafa rey bakken te teg ko ci bakkenam mën nañ ko rey waaye àggul ci rey nit ki ba pare wëlbati ko taal ko ba tey aussi li ñu waxoon ci góor jigéen bi mooy répété waat encore une fois aussi ci ki nga xam ni moom mooy agresseur bi li tax tamit taal gi di am loolu tamit ci côté donte duñ ko rafetlu ba mu jeex mais xëy na ñi ko def seen gis-gis mooy bu doon ni képp ko agressé ñu rey la rawatina aussi tamit taal la kon wàllu agression dina jeex fii ci suñu réew wala bu fekkee lépp jeexuli tamit mën naa wàññeeku bu baax ndax souvent ñu bari li ñuy gën di joytu ci waxtu wu nekk dañuy gis ni crime yi am yépp ñaari xalaat yiñ ci am ci suñu réew ci wàllu tëralin ci wàllu ay daan benn ñu àtte la dem tëj la te mën na am ci biir tëj boobu noonu sax lu mu yàgg-yàgg dañuy gis ni dañ lay bàyyiwaat mais xëy na ki nga xam ni reyal nañ ko mbokkam wala ki nga xam ni aussi moom lañu rey dañuy gis ni souvent moom mooy perte njabootam ñooy ñàkk njabootam aussi tamit ñooy jaaxle mais su fekkoon ni aussi nit jëf ju ñaaw ji nga xam ni moom lay def mais même lu ñaaw loolu tamit moom lañu koy tegaat ba ñëpp teg ci seen bët kon mën na am aussi nit ku nekk bala ngaa jug pour def lu ñaaw loolu di nga xalaataat bu baax settantal lan moo la ci mën a fekk mën nañoo wax aussi ci suñu fee càmbar ni
dafa bari tey yuy xew ci suñu réew te nekkul woon di xew te yoo nga xam ni aussi ba léegi andeegun ci ay solution mën nañu wax ni wàllu agression bari na trop ci suñu réew tey daanaka kenn amatul sécurité am na ay quartier yoo nga xam ni tey kenn ñimeetu faa jaar am na ay waxtu yoo nga xam ni aussi kenn mënatu faa jaar am na ay heure yoo nga xam ni kenn ñimeetu koo génn ndax insécurité bi nga xam ni am na ci suñu réew bu dee aussi tamit li dellu ci wàllu ñi ñuy tudde tey wàllu góor jigéen dañu gis ni aussi tey li mu mën yàq dafa bari ndax suñu demee tey ba góor ak jigéen ñu leen di séentoo ñu war a mën a ànd pour fonder famille ñu dem tey ba nga xam ni am na ñoo nga xam ni tey ànd góor ak góor loolu ci lañu ëpp yëg-yëg te ànd ak góor ak jigéen am jigéen ñoo nga xam ni aussi tey ànd jigéen ak jigéen ci lañu ëpp yëg-yëg ànd ak góor mu mel ni loolu kon des na tuuti dinañu dem ba jigéen dootul sëyati dinañu dem aussi ba góor dootul takkati jabar mu mel ni loolu nag mbonte boo nga xam ni dafay continuer di yàq ci réew ci lay mën a continuer ba tey mbokk yi kon ci jeexantalu càmbar bi bu fekkee ni réew dafa am ay tëralinam réew dafa am ay luwaam nit tamit dafa am ay droitam kon dafay am solo léeg-léeg nit di yam fi ko yoon yamloo ndax su fekkee ni tamit dañoo bëgg a bàyyi réew mi ku nekk bëgg a fajal sa bopp mën naa am kon ci faj bi ngay faj mën ngaa def aussi ba def loo nga xamante ni lu ëpp la te su boobaa tamit suñu justice dañ dul gisati importance boo nga xam ni moom it dina ko am ci biir société bi suñu demee tamit aussi ba suñu justice bëgg a nekk di tànqam lu ci yenn yi su boobaa population aussi dafay commencer moom it di fajal boppam te saa bu fajal sa bopp amee rek su boobaa mën naa am yàqu-yàqu mën naa am ci faj bi nga xamante ni moom nga fajal sa bopp loolu tamit dañuy wax ni suñu réew ñi nga xam ne ñoo jiite suñu réew ñu gën a bàyyi xel ak yelleefu doomu aadama mooy li ñuy tudde tey droit de l'homme te xam ni nit dafa néew doole nit aussi tamit lu ko gaañ dafa yomb ñu bàyyi xel tamit ni aussi nit ñi yàgg nañu di artu nit ñi yàgg nañu di wax nit ñi yàgg nañu di mettitlu ci victime yi nga xam ni dañu yàgg di ko gis ak nattu yi nga xam ni dafa yàgg aussi di dal ci seen kaw mu mel ni nag ki war a faj su fekkee ni fajul su boobaa nit fajal boppam ci jëfandiku maa tey te su boobaa tamit mën naa am daan ya nga ko waroon teg doo ko mën a teg ba mu jeex tey jii nii mën nañoo wax ni secteur boo mën a dugg soo fa fekkul lu ñu fay tere mais mën nga faa fekk lu gën a pire ci yoo nga xam ni yu feeñ la ak yoo nga xamante ni feeñul te tey nag jamono bi dafa jaxasoo yàqu-yàqu yi dafa bari tey bari na ñoo nga xam ni li leen xañ dund ci yii la commencé di am kon nag encore une fois ñuy waxaat suñu réew jàmm rekk mooy tax ñu mën a avancer ak fi ñu soxlaa ñu waxaat encore une fois suñu état na jël ay responsabilités ci lépp loo nga xamante ni nii war na koo taxawu population mu taxawu ko population loolu tamit ñu bàyyiloo xel population bi tamit ni yoon dafa am te su fekkee ni yoon dafa am su fekkee ni am na lu la metti ñu bañ di fajal suñu bopp te di yóbbu ci yoon bàyyi yoon mu def liggéeyam jël ay mesures am def aussi tamit li nga xam ni moom la ko yoon may ndax loolu dana tax kenn bañ di fajal sa bopp ndax fajal sa bopp saa bu amee leneen mën na am ki leen doon defal jàngit bi di seen soppe seen xarit Oustaz Mouhamadou Moustapha wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala
wa barakatuhu. ok ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax